asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu baaxoo seetaan ci seen YouTube bii di ëttu xam-xam ci seen émission Mujibatu Ramadan maa nag ñi ngi ci fukk yu mujj yi ci weeru koor muy ñaar fukki fan ak benn ñi ñaan suñ boroom defal ñu ci ak nangu làqal ñu ko fa yàq egut bi jaaxee xayril wujud sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne ci mujjantalu weeru koor muy fukk yu mujj yi bari na ay ngëneel yu ci nekk yu ama am solo bokk na ca bisub laylatul xadri di guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi yépp laylatul xadar mooy guddi gi ci gën kon bokk na ci ngëneel yi ñuy taxawal guddi laylatul xadar googu di ci jàng di ci sikkar def ci alxiyaamu maanaam taxawe ko bu baax a baax bokkoon ci li nga xam ne dinañ ko dollee ko ci Mujibatu Ramadan kon mbokk yi ñi baaxoo seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox di daje ba suba insha allah.